أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني وقلبي ساكري كما عند الممات مع الإيمان يا الله سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براي وكن مهيسا لنا من شر حسد مع شر فم وصر عين يا الله وضر زهر وزر خلق إنسهم مع جنهم والسوات السم يا الله وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمي للشمال يا رجاء يكوني باب الهداية مخلاق الخواية مفتاح الدراية ياسر الخلق الوسني لنبلونكم لصابرين أحسب الناس لكاسبين bokk julli di bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di weeru koor di ñaan yàlla nañu sun borom may ni julli géeg bismillahir rahmanir rahim ñu génn ko alhamdulillahi rabbil alamin di wax ne yàlla nañu sunu borom nangul te jéggal nu sunuy rëcc ak sunuy njuum te gën ñoo xiir ci boppam mbokk yi nu fas yéene ñëw nag ci sunu bindub tey doon bind bu am solo boo xam ne des na ci mën a jariñu waaye doon bind boo xam ne bindum njariñ la lépp rek doon waxtaan woo xam ne dañ ko fas yéene amal ci alxuraan muy waxtaan yi ñu daan baaxoo amal koor gu jot muy waxtaan ci alxuraanul karim mbokk yi doonul ne nag tafsirul xuraan la waaye dañuy waxtaan ci alxuraan di jël ay aayaat di ci indi waxtaan ngir def ci laayante biir mu ñeel mboolem koo xam ne rek yitteel na la nga mën cee jariñu ku ne xam na ne ban ko tàmbalee yàggoon na waaye mboolem yiñ ci defoon waroon koo def ci jumtuwaayu xarala yi mu mën koo denc ba jëmmi jamono lu àdduna dox bu ko nit soxlaa mën koo am loola daa demoon ba ndok am ca moo tax ñu fas yéene koo tàmbaliwaat insha allahu rabbi taala loolu nag ñu di ci ànd ak sunu technicien di Cheikh Bey xam ne moom dana ko yaxanal def ko ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV di xam ne kon mbokk yi képp koo xam ne waxtaane yitteel na la tey nga soxla woo ko rek boo demee ci Ngaabu Xam-Xam TV ak ci yeneen seen YouTube yi di nga ko fa mën a amee incha allah kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax te nag ñu fas yéenee tàmbali ci fatihatul kitab buñ ca génnee dem ci muhawasataani yi tàmbalee ko foofu jëm kaw ba fuñ ci mën a yem rek ñu yem fa beneen yoon ñu ñëw sof ci leneen kon nag tey ñu fas yéenee waxtaane saar wu am solo muy fatihatul kitab moom fatiha nag mi ngi wàcc makkatal mukarram waaye it wàcc na it madinatul munawwara ndax wàcc na ñaari yoon moom fatihatul kitab waaye wàccam bu njëkk mi ngi ko defee makkatal mukarram ginnaaw bi saaru mudassir wàccee rek fatihatul kitab moo ci topp moom fatiha moomu nag doon saar woo xam ne saar wu gàtt la te bari ngëneel waaye saar la woo xam ne lëm na mboolem fànni xam-xam yépp yi alxuraan di jàngale yépp sunu boroom doxañ na ko ci biir téeram bi te buñ duggee ci biir rek dinañ ci bàyyi xel bu baax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين googu nag bokku ci آمين googu bokkul ci fatihatul kitab waaye wala الضالين آمين rek fi la fatiha yam mu ne bismillahi ci turu borom bi lay tàmbalee moom mi nga xam ne mooy borom bu màgg bu tedd boobu di borom muy bismillahi rahmaani rahim di aji xéewal ji xéewalaa kon bi xéewal yu dijji ñeel waa àdduna bi ñëpp ku ko gëm ak ku ko gëmut ku ko nangul ak ku ko nangulut ku koy jaamu ak ku ko jaamuwut ku nangoo jëfe ak ku nanguta jëfe waaye ñëpp ñi nga xam ne daal doon nañ ay mbindaafon nekk fii ci àdduna moom mooy ki nga xam ne moom moo leen di xéewal yoo xam ne fépp
lay yegg ci ñoom fees foog ak fees foogut waaye moom mi nga xam ne nag mooy boroom xéewal yu sew ya nga xam ne ëllëg yawmal xiyaamatul akbar lees koy jëriñoo xéewal yooye nag ñeel ñi nga xam ne ñi ko doon jaamu waaye xéewal yooya nga xam ne ma ngi koy tàmbalee ca bàmmeel ya ba ginnaaw ba bis penc ba keroog ñuy dem ca fa nga xam ne mooy attewukaay ba mu ne nag mbooleem xeeti cant yëpp ñeel na yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne nag mooy biroom mbindeef yi te wéet lool ci mbindeefam yooyu nga xam ne moom moo leen sàkk moom leen waaye amul kenn koo xam ne kuy dend la ak moom ci mbindeefam yooyu moom mi nga xam ne mooy aji yërmande ji di yërmande joo xam ne ñeel na mboolem mbindaafonam yëpp ci kaw suuf ci àdduna ak ku ko gëm ak ku ko gëmut ku koy jaamu ak ku ko jaamuwut waaye mboolem mbindaafonam yëpp nga xam ne yërmandeem jooja ak xéewalam yooya doon xéewal yu matale yegg ci mboolem mbindaafonam yëpp waaye moom yàlla sunu borom moom nga xam ne mooy borom yërmande di borom xéewal yu sew ya nga xam ne da koo jagleel ñi nga xam ne dañoo doon dégg ak topp doonoon ñoo xam ne ñu ko doon jaamu lañ te boole wuñu kook dara waaye xam ne moom moo leen xéewale ñu jàpp ci xéewal yooyu noona doon ca jaamu yàlla delloowaat lépp yàlla sunu borom waaye nag xéewalam yooyu nga xam ne mi ngi ko tàmbalee ca bàmmeel ya ba nga xamee ne ci la ñuy taxawee ca bis penc ba baa ñuy dem foofa nga xam ne mooy aljana waaye moom borom boobu nga xam ne mooy borom bis bi mooy buuru bis yi moom bis booba nga xam ne mooy bis penc ba doon bisu pang ba doon bis ba nga xam ne mboolem lu ab jaam jëfoon yàlla sunu borom dana ko fay waaye yàlla moomu kat mooy borom bis yëpp de waaye bis bii moom dong moo fay buur doo gis kenn kuy taxaw di jege wala di jéem a xool ci nguuram gi denn loo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel wala di kappal wala di ko bàyyi xel ci loolu noonu jëme ci nguuram googu noonu waaye day moom sunu borom boobu ci xereñam xam ne moomam bis booba fas yéene jàkkaarloog jaamam yëpp moom sunu borom moom nga xam ne nag bisam booba day bis la bu kawe boo xam ne mboolem mbindaafon mi dana taxaw ci kanamam waaye moom sunu borom boobu day mooy ki nga xam ne moom dong moom mooy yelloo ak jaamu moom dong moom la ñuy jaamu waaye moom borom boobu day moom dong moo yelloo ak jaamu waaye moom borom boobu day moom dong nag moom la ñuy dimbandikoo te moo yelloo ak dimbale te it moom dong day mooy ki nga xam ne moo yelloo jaamu moo yelloo dimbandikoo moo yelloo bàyyee ko xel ci dimbali yi nga xam ne dimbale na ko mboolem mbindaafonam yi waaye rawatina mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi lottu ci jóg ci di ko jaamu waaye moom moomu day moom la ñuy dimbandikoo ci lan mu teg ñu ci yoonam wa nga xam ne mooy yoonam wu jubbo kocc doon wala nga ne yoonam wu jubbo xocc waaye mooy yoonam wa nga xam ne aji jub yëpp danañ ko soobu gu sax dàkk waaye soobu goo xam ne soobu dem ba jeex tàkk la waaye moom moomu day yoonam woowa nga xam ne moom sunu borom kat moom mooy aji dimbale xéewal ya ñeel mboolem yonenteem ya ak wàlliwoom ya ak mboolem ña nga xam ne topp nañ leen te topp gu sax dàkk ci jëfe ci la nga xamee ne indil nañ leen ko jëmee ko ci ñoom moom sunu borom subhaanahu wa taala yoonam woowa nga xam ne dafa fees dell ak i xéewalam waaye xéewal yoo xam ne day foo ko takk rek weesu na ko waaye xéewal la yoo xam ne mboolem yonent yi nga xam ne jiitu ji nañ ñoom ñëpp ca lañ xewlu ba bàyyi fi wàlli wi ñu di ci xewlu ba ñi nga xam ne dañoo ñëw xeeñtu seenu mboor topp ca waaye ñu dul nag ñoo ñee nga xam ne nag ñoom ñu mere lañ ñooñu ñu mere ñooy ñan mooy yahuud yi nga xam ne ay yàqkat lañ waaye ñooñu seenu mbon foo ko takk weesu na ko ñoom ñooña day ay tooñkat lañu waaye day ay weddikatu yàlla lañ waaye ñooñu day ay jëfkatu ñaawteef lañ ñoom yahuud yooyu day ñuy nëbb dëgg lañ waaye ñoom yahuud yooyu day ñu daan rey seeni yonent lañ waaye ñoom yahuud yooyu day lépp lu leen mujjoon loo xam ne arrangé wu leen ci seenug dund wala yaakaar na ne jubut maanaam dimbale wu leen ci seenug dund wala jàpp nañ ne maanaam dund gi bëgg dund ak seen bakkan dana leen ko xañ rek ñooñu day ñu ci doon aji tooñ lañu woon daan rey mboolem yonent ya nga xam ne dañoo jiitu woon waaye it ñeel ña nga xam ne ñoom day daawun topp wala toppuñu wala boog
dañoo fettirlu wala dañoo mujj di tooñ wala la nga xam ne moom la leen seen yonente indiloon dañoo mujj bàyyi ko toppaat comme jël doxinu yahud ya doon ko doxe muy ñaa nga xam ne mooy nasaraan ya doon ay way réer doon ñoo xam ne ñu réer lañ ba noppi di réerle waaye day wan gannaaw mboolem njàngale ya nga xam ne ñoom la seen yonente indoon doon ko jàngale. kon nag baat bi ñu leen waxoon muy amin amin googu wax nañ leen ko ne leen bokkut ci alxuraan waaye nag day lu ama am solo ci ñaan yu màgg yu tedd yi soo ko waxee ba noppi nga daal di wax amin dana am solo. waaye moom Fatiha moom ak màggam tax na ba mbooleem waxtu julli yi julli goo julli te defoo ca Fatihatul Kitab da ngay gis ne julli ga day yàqu. moom Fatiha moomu dafa làmboo ay mbir yu bëree bëri nga xam ne kon li nga ciy mën a jàngate te di ko ci xool rek ci gàttal mënoo julli te jàngoo Fatihatul Kitab kon julli ga du wér julli ga du wér te ku ne xam ne ne Fatihatul Kitab juróom-ñaari aaya la nga xam ne kon dafa méngoo bis yi waaye moom Fatihatul Kitab dafa méngoo bokk ci la yahud ba laajoon kenn ci borom xam-xam yi ci saxaaba yi ci ñi nga xam ne ñooy sàmm jant bi xeet wi nga xam ne ñooy sàmm jant bi kon Fatihatul Kitab day ñëw di firndeel loolu noonu nga xam ne xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu wërsëg la wu leen yàlla defal ñuy sàmm jant bi ci saa suñ xëyee di jàng Fatihatul Kitab waaye it wërsëg la ci mbooleem bis bu ne nga jàng ko mel ne boo ko jàngee benn yoon rek jàng ko ci benn bis boo ko jàng rek moom Fatihatul Kitab da lay yóbbaale ci juróom-ñaari fan yëpp te boo xoolee Fatihatul Kitab it juróom-ñaari aaya la waaye moom Fatiha moom suñu borom dafa dëxëñ ci ab baatinam fukki miim ak ñaar yooyu nag da lay yóbbu ci ismulaal ahsam waaye fukki miim ak ñaar yooyu dafa doon lu yàlla barkeel gi ko yàlla barkeel tax na mu def weer yi ñu doon fukki weer ak ñaar nga xam ne mooy lëm at mi nga xam ne Fatihatul Kitab saa yoo koy jàng daal yow na la bir ne yaa ngi dox ci juróom-ñaari fan yi waaye yaa ngi dox ci fukki weer yi ak ñaar kon at mu jot yaa ngi dox ci Fatihatul Kitab moo tax alayhi salaatu wasalaam bokk lim gën a soññee bokk na ci Fatiha képp kuy julli bàyyi ko na nga xam ne julli ga yàqu na ndax farata la taxawaay ba farata la booy jàng Fatiha farata la boo demee ci julli faratay julli fukk ak juróomi booy jàng Fatiha farata la booy taxaw di jàng Fatiha farata la nga gis Fatiha ak màggam ak tëddam waaye moom Fatiha moomu boo xoolee indi na ci li nga xam ne sunu boroom wax na ko ci doon gi nga xam ne ci wéetal yàlla gi nga xam ne indi na mbooleem xeeti xam-xam yépp ci biir muy indi na binduk sunu boroom bind gi mu bind mbindeef yi waaye indi na xéewal yi nga xam ne sunu boroom xéewalal na ko mbindeefam yi waaye la ca topp it indi na dale gi nga xam ne dee gi nga xam ne maanaam fi nga xam ne doomi aadama fi la maanaam ci dee tàmbalee ci dee ba ci keroog muy dugg àjjana loolu lépp Fatihatul Kitab indi na ko waaye Fatiha indi na xam-xamu sariha yi mboolem xam-xamu sariha yi Fatihatul Kitab indi na ko waaw ci boo xoolee ci foofu it indi na xam-xamu sariha yëpp indi na ko moom Fatiha waaye indi na tasawuf waaye indi na xaqiqatu yooyu yëpp ci boo demee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo xoolee saraa boobu da nga ko fekk lu bëree bëri waaw bëri nag borom xam-xam yoo xam ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in def nañ ci ay téere yoo xam ne ku ko sëfoon ak gileem du dox ci façon xam-xam yu bëree bëri te loolu lépp doon loo xam ne def ak sunu borom la mu bàyyi ko ci Fatiha moom Fatiha moom la Seydina Ali daan ne Fatiha day bu ci amoon ndigal dina ci saraa lu sëfum ñeent fukki gileem lu diis ñeent fukki gileem moom Seydina Ali karamallahu wajha kon nga gis ne Fatiha mbooleem xeeti xam-xam yëpp boo ko yëree ci biir danga ko ci gis waaw te it mbooleem téere taarix yi nga xam ne yëpp jiitu nañ Fatihatul Kitab indi na ko waaw mbooleem téere taarix yi Fatihatul Kitab indi na ko ci biir ñeel muy yahud ya muy nasaraani mbooleem téere yeen leen joxoon waaw kon nga gis ne Fatiha bàyyiwu dara ndaxte lu ci ne indi na ñeel yonent ya mboolem yonent yi ba ci yonent yi ak wàllu yéeg yëpp indi na leen ci seeni doxin ci seeni jëfin ak ci mbooleem doxalin yëpp Fatihatul Kitab indi na kon Fatiha buñ ci nekkoon di wax sax dana gën a bëri kon nag
nañ ko yemale fii rek ba beneen yoon ñu ñëw ci muhawasataan lu ci jum nag ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggal na ko xam naa it ku dégg kàddu gi ne mu mel ngeen xam ne dañoo xaw a soñ moo tax waaye lu ci jum ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggal na ko te xam ne matatik doomi aadama seen bokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax ne ku bëgg a topp waxtaani mën nga koo dàkk ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV insha allah rabbi taala di wax li borom xam-xam yi baaxoo li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi